Wow, diga mugelware, domi burbuda enya wow, wow yele. Gelware. Wow, sama heldalna, aha. Domi burbuda enya ya imawo ile yela. Gelware. Wow, sama heldalna. Borom bi siya ak neex ma la wax lol tay fi ku fi ñuru dara xes ba nga xere te ñepp rafet te ñepp rafet ma sha Allah li sen sey baax na ay borom dana fi gis ak jibbi ah ay forma la ilaha illallah mer dama bëgg nak ngeen di tattu ñu fet ci di fo ndax yaaka na ko di ñëw ni di ñëw suma yi fekk ci camera mama bi mu nekk suñu xarit nena ko aljana inshallah rabbi lepp lu way soxlo rek boko wowe dina neex motax ma ni ku ci beug seigne fall lo loxo ci kaw kuy talibi sa ñaari loxo ci bi jalanu su lo neexe lu ni ki bu seigne jëm ni ak deug la ci ko ci na ci do ak la xale bu ci gey ni li ma lay digal na ko sokk na yak bay di dik di gel yak la wo ci whatsapp bi yow bul ko wuyu yak la wo ci facebook bi yow bul ko wuyu am nga keur nday am nga keur bay yow nan fa ko yow bul xol le mo def la ko yak ko tay xam nga ko yak ko tay e ko ci tax yalla do fekk Yo,
mbawngala nena ko yow do balama kak barki seigne tamba do balama lañi do balama ki barki yonenti bi balé misinga yagul dara sa keur la ñu ñew nga teral ñu ñi indi tamay nena la bu fekkon heure bonu maye ñi dag suñu baram kon gaana nonu bu yag barki yonenti bi ta doore kenn mu andre hôpital do fon kenn diko takal bakate mbaw nga la yalla sa jamm yag ne ko wurambal tatambal gi ndambal sawra ma sa jaban ala la xoy dal kidu asambaw mbaw nga la dal ay cey kuma taccu do yere loxo bu noye bax cey ku ci taccu ne ku ci taccu la ku ci taccu wallahi wallahi ku ci taccu la cey ku ci taccu ye ku ci taccu xolal cey ku ci taccu wallahi wallahi ku ci taccu yalla nga taccu wer wi dewon yalla nga fekke wer wi dewon yalla nga taccu wer wi dewon yalla nga taccu wer wi dewon eh kuma taccu bataccu bataccu wala taccu bataccu bataccu lal kuma taccu bataccu bataccu lay kula taccu bataccu bataccu ngeen ma taccu ba ma taccu ngeen ma taccu ba ma taccu ana asu mbaw asu yaay sama xarit yaay sama xarit suma amé ginar may la dal na bo yaay sama xarit moy sunu xarit asu deug la xolal yaangi dox di ñew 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 ana ci ko bëgg ana ñi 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 ko bëgg taccu len li ana ñi ko bëgg taccu len li mbaw nga la dal mbala man ci bir mbala man ci bir mbassa mbassa mais yalla dogal ko won mais tay lako yalla dogal donc ci lu yomb mu ñew set ci xaritam ci koor gi jaara profito pour andil len ko pour def ngonal donc ja dabase ngi ni legui xamna ne comme 10 ans ba legui mu ngi bëgg ñew Italy yalla diko dogo dogal tay mu ñew mu ne bala muy dem fenti serum Torino day jaar ci jaara pour bégal ko bégal ay xaritam donc ñu ngi leen di gëreum leen sante sen taway legui duñ leen def len dul baye len ak dabase mu ñew bégal len ak boy mayor fi donc ñu dem so dem ba dañ waxone 4h mais fimné il fait déjà 7h pratiquement donc xamna dañ dem ba ci kanam dal parce que dabase dal mu fi donc yeen jappal len ko ba ngeen mën ko duggal ba mu nek dal soir pour matinée bi mëna neex ngonal bi mëna neex kon daba alors yow rek lañuy déglu tajeuf godan djel duma ko way ku ñaaw duma ko way ku rew duma ko way ba dolay don gewal di way wara way di way don way di way man way lale di way gam serigne fallu mbacke balay sa buri serigne mbacke maram mama sawala mi ci nawel khadimay bayam non ya ko genne won negi mbacke bari serigne bamba di manam geej ali noy badaray serigne touba cheikhul khadim cheikhuna borom jam ñe khadimul mustafa suma yebo di ko ñana bayyi aladi fallu mbacke mi ñu tagale ak dax sol kilat ani blakh li mo wara rew me puy tax def ci bir ay valeur dinay walé ma way wulé ñay ngay ye danulito wulé yeey wiyole demoli darna wa bakal malidin domi burbu daye nyaaw jega mu gelwar gelware he waaw jega mu gelware domi burbu daye nyaaw waaw waaw yele Yeah.
yam bokum yaayum dongolo sen bokum yaay may sen noy maligo jaw cheri asu deglu mama bak ci jin badara sen fasinaari gori badaraay fasinaari gori sen teki nañu len ku man ga war yegal ku manu te nga tok bu deug yag legi mbax feñ legi legi jambar joni joni jambare badara isen aji nan mayela yela tomi burbu daye nyaaw bakal ma gelware gelware waaw sama xel dalna aha tomi burbu daye nyaaw digamu gelware Fatal de la
adino imoyla alin badara iseno damu yayi khadim layo alinoy ay badu badara alinoy sen mawela dilajin mbokum yayum dongolo sen sama waji wa grace benito wa grace benito
yi mën ta ga waaw Cherif yox ko ci yox ko dafa feb yox ko waaw koku ngay way sen ayam sama yere yi morsi se boko mi ay ma fi mo dama lay wo chamene ko ma mor sam ak ney ci se Wow.
geewal munulo ko waaw nañu ya may fela anana ya may waaw nañu ya may waaw nañu ya may fela anana ya may waaw nañu ya may waaw nañu ya may anana ya may waaw nañu ya may waaw nañu ya may hey nañu ya may ma dohe Wow, wow. Ajali umay. Bodul gewal pir doko way doko deg doko fet. Iuma. Wow, nanu yambay. Ananu yambay. Wow, nanu yambay. Ananu yambay. Ambecte nak bu baakha baax di contane lol yalla serina ni li jaara def sax surprise bu mag la ci man ndax man yegumako ben yoon dama ni ko jaara dina ñew set ci la ndax dañu yag man ak mom depuis ñu am 10 ans ba legi man ak jaara gay dekk ben koñ bokk ben koñ bu du dekk ben defando lu nek mu sey sifu bu yag nak deug deug fima demul ci europe bariwul mais pour la première fois italie maniko jaar damay ñew rek pour ñew def ben semaine ak yaw mais demb bi ma yexé lay soga yek ni def na li barke serigne fallou mu nek mbekté nak ku xam daba sey xam fi mu bëgg ag ci musique xam ni tollul ni way dafa nek nak ni nit ak ki nga bëgg ca ngeen yag lu mu def rek ndax bëggal la nga fekk ci ko ci ñu contane nak ci téway bi yépp di bëgg bu baax nak ci wa grâce yokuté ndax man dama ci bokk avant muy ñëw fi di dégënté ak Badara Sène di dégënté ak Malick Diaw soxna lo tambaki dugulon ma ci balay sa tay bi ñëgé ni ma ngi fi ñëw jaara wax leen ko ñu ngi joggé ba Venice ñëw ndax sama jëm lool reyna trop ci man di contane tamit ci soxna fa ndjay ñu andal ak khadim ak borom ke mami ra xaritu aline han ak señ khadim di ko dante chéri assu bu baax ak ñi nga xamanteni ñom ñofi ñew ñep
di contane nak ci kenn ko xamanteni mom togayam bi taxul muy fatal yenn say ma joge ouest foire goudi goudi feug ko fatal ci lo nek geewal bi set sina mu nek nit ku yaatu parti si nekul xaritam bari wul particulièrement ndolital sama rak nga xamni suñu genn di dem amerique lu beure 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 dañuy dajé sama rak joj nga xamanteni mom tamit a part limi def muy art liguey rek fatal jappelé ko nak di jël ci ay bagage am diko jox muy liguey man yeen say ma dab sey ñewal HLM damay joggé way soufar dem ba HLM sét ko suma démé kërëm lum gatt gatt dina tëdd ak mom ci biir négam ñu waxtaan sumay dem day dind lu bari jox ma yalla yalla guddal sa fan nit ku bax nga wax deug yalla contane na ci yow nit ku bax la yaay waaw li ñuy wax nak jigen nak noko yoré rek moromu jigenam xamna ko xamna ci dara damay dem maris tok ci kërëm ga may défar sama bop café suma paré ci biir négam lay dug waxtaan ak mom ci duma ko def fep waye mom sama nit la fatal sama xarit la yeen say ma gis ndolital ni ko fa nga mous da nga def ndiyaw rek ya bëgg fatal ñepp ko bëgg sa mbax rek ko war yalla na yalla guddal sa fan ci barke serigne fallu di contane nak ci gamo damay dégg turam lu yag ci jaar ga yi so waxe mu ni ma daba sey fi dama fe bari ay nit gamo nga xamoo gamo sama xarit la man ko xawma gamo de chaque jour kon su wote nga ñew ni contane na trop di bëgg nak ci ñi fi tew ñepp contane na ci ñepp waye grâce yokate nak sama xarit lañu nak da dama fa bok te jaara xeyna ñi ngi sogo jano sax beut ak beut mais nit ku nek ni nga toll rek ngay defé yalla dogal ñu xamanté mu woma téléphone am lu mu doon def yégal mako muy mouvement bi mu doon taxawal te ñaare ñi taxawal mouvement grâce ñepp buñu fay dem ñun ñoy yëkkat suñu xaaliss joxe ka fa frère num mëna tollo donte 5000 euros barke serigne sari ñoko joxe mënuma lajuma ñaari deureum len rek la bëgg nga ñew tew xamni ño bok luñu bëgg xam nga lolu dafa reuy yalla dogal jottu ñu ñam empêchement jour bobu ñewu ñu deug la bu ma waxé li dama ko ni do ma yëgal ñaari yoonte duma ñew wallay deug la bi ci top yow ngay sama mbokk nga mëna way lol ma sha Allah té mëno té do ngand ngand lu man yalla dogal na barké serigne saliw duma ni kenn yalla nuyu na la té gisumako mako jaraw alors li nga li ni ñun ñi xam kan moy daba sey ak fimi woyé xam nañ ni li ce n'est que la partie visible de l'iceberg manam lu ndaw la ci yow barke serigne saliw mais dama bëgg limay wax dama taxaw ci biir mbolo diko wax que tout le monde m'entend ñun en tant que grâce dinañ am luñu def ak yow ta du yag benen bi ci dess ñi ngi préparer ben forum de la diaspora fo meuna nek ci aduna dañ la daggal bi nga ñew barke alhaji fallu jaara ñu teunk yi kaddu ci mom rek diko wax niko sans papa day wax ni asgor su bëggé mu rus la dang koy téral teranga nak boko waxé baado lu mu japp xaaliss ay gël luñu waye yalla dimbali nañu ké doomu njaganjaal la ñoo jano ay kër suñu papa liggéey lañu jangal xeyna sop nañu tegg ak yi yeb ba ma ñëkke gis muy tegg daf mané foko jangé mané ko réew mé ko laaj donc liñuy wax fuler nañ lañu koy tek jaara xoma fo toge mais sant nañu la dila wax ni sa yo pare barke serigne touba encore une fois dina ñew ñun en tant que grâce yokute fekk ci la ci li nga bëgg la nga bëgg danañ ko def ak nu mu mëna tollu ñu def ko barke alhaji fallu je parle devant tout le monde nak ta duma waxantu la preuve wuluma motax ñu tek ma fañuma tek kama fa tek fayuma wer dañu bokku vision muy lan liggey senegal ma gis muy xalé am lu mu wote ci senegal ma xamni ouma doole ji tama man nako ginaaw ouma doole ji na indi sama xel ak sama katan jappal ko ñu def lolu donc jaara sant nañu la fa sant yam bokko ci ñu bëgg ñi parce que non je dis la vérité
mer ndey ndjay ma ngi lay nuyu amna lo xamanteni limay wax xam nga ko bari na ñumay contacté xam nga limay wax ci bëgg duggu grâce te xamna ni vision duggalu leen ci gëm gëm ak xaaliss mo leen ci duggal mais je ferme les yeux waye mom deful lolo yow nak duma la wax dara ba deewen jerejeuf jerejeuf akna la tin lay mama e per lay o kaba se ker mam kula fo fek nga may koy diam lambay se ker mama ay mama maki xamna ki nga don woluna lay xamna ti dara ay mama fariyo le le duma ko way ku ñaaw duma ko way ku rew duma ko way ba do la deug deug mama a père way wi yakop mom ndey juuf juuf ñu xob bay sa may yaay fatal ak mohammed ki may way a do ba do la do ba do la kaba se ker mam biram singapore te ñak ju mangor jagn sere bi ci am gaale mama yela yela wayela yey mama per yow lay bëgg jiin ma wayela ci bege waw bëgg na la ci muy deug yow mama malay bege waw bëgg na la muy deug mama a perdre lay bege waw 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 di bëgg na lay te muy deug yow mama malay bege waw and bi ci gëna neex moy ñi bëggante na and bi ci gëna neex moy ñi waxante wul bëgg nga ma bëgg na la ba mu doy ci jaral nga ma foko appuyé sun nañu fofu bëggal lay bëgg na lay muy deug yow mama dina la lay maligo chéri asugo yi malik yow malay bëggé waw noni nan ma bul ci dugg yow ki yorul dara ñi bax ñi nan ma seyde bax na moy sa go jigeen bëgg nga ma nañu fofu ne lay bëgg na la muy deug yow mama malay bëggé waw waw mat ci la chéri modou de lay wayal yow ci la malay bëggé fariyo lay ma way yow len ko way mo ngi la way ba way fariyo lay ki duggu ci bañay mu baye Cheering on a you.
ay modu se kala dolel yow modu yow la ñuy woon waaw modu ko pe yow de bax nga yow se kala ube yow de bax nga musa ma xay sa ba yow de bax nga usman se kay sa ba yow de bax nga yow la ube yow la ube bax nga ay la ube baye fallu yow de bax nga ay señ fallu yow de bax nga ande bëgg na la chéri parti la de bëgg na la Chéri Khadim yu goro ici c'est yayi ta fa sonko yow yu goro chéri Khadim begenala waaw yu goro chéri Khadim begenala yow yu goro chéri Khadim begenala président APRP lelayo ay yu goro yow de begenala chéri Khadim de begenala président jaara nit ku bax la ko xamantene kumu wo rek faw nga wuysiko parce que xaarul ba politique jot muy dogu ut nit ñi dafa am nit ñi avant kon su wote rek lu mu wote lu mu tuti tuti nit ñi dinañ ko wuysi li limu bette motax ak taw bi ak programme yi fi am demb yep motax affaire bi melni mais bu fekkul won li kon dina bari nit lool ma sha Allah yal na la yalla la fal ciat djubale lak sa borom keur fo beug yegg ci politique bi yal na la ko sunu borom defal ñun nak ñong ci sa gannaaw sa su nek ñong ci sa gannaaw fo ñu wo lu mu meuna doon dinañ la ñew wuysi parce que sa yar ak sa teggine mo la may li lepp tay nit ñi nek nañ fi bari lol mais nit ñi kenn mënu leena jënd kenn mënu leena luyé da ngay oyof avant ngay dugg ci affaire politique mais bax nga am nga jom beug nga sa borom keur yem nga tam parce que jigen premier kiyam rek moy sey te yaangi tok ci sa bir neegu sey di sey di seyel sa borom keur man mi xamna ci dara parce que dama lay wo ñuy waxtaan lu yag wéro sa borom keur sang ko sutura lu mu am doyna la lool rek sant yalla la am nga tam sa ñaanu wajur parce que ñaanu wajur mo juitu lepp president bi nga gis sax tay dafa am ñaanu wajur motax lepp lo sumbu dal yalla nang ko daan yalla na la sunu borom jappale wa salaam merci beaucoup ah ñi ngi gërem tam daba ci disponible bi parce que su la neexon nga xép jaara su la neexon nga reuyel sa bëtt fenen mais li nane lu yag deug la woné nga ko tay lu yag lu nekk deug la ta woné nga ko tay daw la ma bëggoon sét ci daw man wax nga mako bi dem Belgique wa wax nga deug yenen ci mëna duma dugg Italie te daloloma wax nga deug mané koy faté wo demba waye chaque jour nga ray mak cho yow liñuy wax ci téléphone bi doyut man may ñew vacances buma deej Italie dewen may ñew mu néma duma la safalé mor mané néma hé dama sonn ci may ñew ak ñewut tandaré néma tok leen feulé waye yeen bayi leen seen yi mané ko tandaré togal waye woné na lol tay ji ma sha Allah yalla na yalla guddal seen fan te yalla yagal and bi ñu dund ba bu dewené nak so fi ñew ñu lié benen salle bu gëna reuy bi mën ka téru téru bu reey reey ci katanu sunu borom xeyna li ni lim bettaate motax mu melni mais wax deug yalla yene bi eppone na li ma sha Allah jerejeuf ma sha Allah ñu ngi doli lan lan dama deug ci ni kene bokku len parti grâce day dakk sax lool xam nga lu tax grâce dañuy wax c'est le groupe des républicains autonome pour la construction et l'émergence du Sénégal lutax lutax nit ko non parce que dañu japp autonomie mom dafa nan ku jang sa fa nga xamni autonomie mom moy ki mom bopam ki nga xamanteni dara li tax grâce ni la man nga bok sax PLS ba nga bok PS ba nga bok fenen ba pare ñu bok grâce grâce permettre na lool de xam nga lu ci jitu parce que lèr nañ lu dëgg fay dox te bu dëgg bi nga xam li dëgg la bo
koy dem de kentu la teul deug la mais nak nit ku nek am nga droit out fete parce que la neutralité n'existe deug la deug la sa ñaari ginaar sa buñuy xex dana bo sen bo xamanteni bo sen moy gëna ma ngi grâce natou moy sama leader xana neex donc grâce ku mëna bokk benen parti sa buñuy tour or lankes wa deug la su ande nit une semaine dana ande nit ci ful deug la jërëjëf sa semaine ñëpp di gëreëm ñëpp dëgn wax contane na nak ma ngi fi woté 7 avril bi passé tay dina treuy sama xarit set ci ma diko ganalé jël sal mu melni ku nek wuyisima ba wa grâce yokate jugé ba padova ñew fi treviso nit ñi bayé ko fu nek ak sama basso brestia bi ñëpp ak sama xarit yi ak sama doomu nday ñëpp ma lay remercier nak suma limé damay joom bayiwuma kenn nak ogiss gis nga sal bi nu mu mel vraiment té xam nga ni tay mi ngi taw té ma abdo ngi ñew fi tout près mais tamit xam nga gandu touti nak daba petit ba grand lañ dafa yag kon suñu and bu yag bi deug la kon mom su baye lepp waron ma set ci daw ma dag bi dem Belgique mune ma ren la koy def ñew set ci la motama defal ko surprise bi di ci gëreem nak sama leader Nata Samba mi nga xamne dañoko présenter kéro mu tak ma ndey dik té lolou ndawul ci man té ma nek doomu gor kuma ne bëgg na la ray nga ma na xamna nak amna fi baye fall yaay fall amna ko fi ci Brescia muy man jaara gey soxna nata dana la jappalé sama GIE bi ma tek muy mouvement GIE ci jëm bopam takku liggéey diaspora mako tek ak samay xarit samay amdi jam mo ñu fi fekk tay ñuy réunion ci daat ci waxtaan ku ne daat ci d'accord ñu fassiyene jappanté financement nak ak alal ak dara man kuma xam xamni du topé wumako kenn waye kuy and ak ay nit han bëgg sa su ne ngeen dajé di bégalanté lool do nga ma ñor ak sama nit di ñaan nak yalla mu défal ma li ñukoy def at bu nek contane na vraiment ma ngi santat ñepp di leen gëreum parce que mouvement yi nek fi en Italie andanté wuñ ci dëgg té man ci dëgg lay dox té kuma xam ci dëgg nga may xam té kumay andal ku nek dama lay jappalé ba mu jeex té dama fassiyena taxaw jappalé nata nata Samb madame Bakke Fez moy sama leader mom lay jappalé jappalé wuma kenn ma ngi ci biir ñu fassiyene ligéyal président Macky Sall daba lu mu bëgg ma bëgguko mak mom petite la won ba grande ñu and grande ensemble mu bayyi lepp ñew set ci ma daal me dama bëgg nga jappalé nata té daba day gor may gor ku mëna jappalé ma jappalé ko nata lay jappalé moy sama leader j'aime nata et pour toujours waaw digamu gelware yi domi burbu day nya waaw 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 yele gelware waaw sama xel dal na aha domi burbu